wax rek ni lay suñu responsabilité ñun nañ ko def ba mat sëkk. ba ci njëkk mooy ni ñu yore woon réew mi am na lu fi njëkk a jaar waaye ñun ñëpp gisoon ni ay tappale la wala politique la woon. ñun nag lépp day tegu ci yoon. moo tax léeg-léeg nga dégg nit ñi ne mbir mi dafa yéex, dara yéexul. yoon dafa am nu muy doxe waaye képp koo xam ne ci anam yii ak yeneen anam, ndax wax naa leen ni lu bari ci xaalisu réew mi dañ ko randal. ñoo ngi ko jaarale ci suuf si, ñoo ngi ko jaarale ci lempo gi, ñoo ngi ko jaarale ci certificat nominatif d'obligation yi, ñoo ngi ko jaarale ci rachat de créance yi ak yeneen yoo xam ne seeni pexe ak fi ñu ko jaarale xam nañ ko. liggéey bi ñuy def nag day ànd ak tey ak dal, waaye askan wi na xelam dal ni ñi leen teg lii dinañu la yokk moom. ñaareelu pàcc bi muy lu am solo mooy gannaaw bu ñu waxee askan wi dëgg, parce que dëgg gi ñu wax nag dafa am lu mu mën a àndal ak conséquence. ndax lu bari ci ñiñ doon jëflanteel ci bitim réew te ñu wóolu woon Sénégal ba tax ñu jël seen koppar di ko fi joxe, mën nañu dégg lii mu tiital leen. ñenn ñi ci ñoom ñi gën a mag lu mel ni Fonds monétaire ak Banque mondiale waxtaan nañu ak ñoom ci waxtaan gu xóot. léegi ministre wax na ko, rafetu lañu taxawaay bi ak jëfin ji, donte li ñu dégg tiital na leen tuuti, waaye rafetu nañ ko li ñuy wax effort de transparence bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye def. wax nañ ñu it ni dinañu ànd ak ñun ci mesure corrective yi nga xam ne faw mu am, jox ñu it seeni xalaat ci yu bëree bëri. kon la ca des mooy askan bi, parce que man dama mësut a gëm ni lay defar réew mi day jóge ci biti. mësuma koo gëm. loolu ndollent la rek, waaye da ngay def li nga war a def ba noppi, lépp li nga war a dajale ci biir. te réew mu ne nag yàlla def na fa li war a tabax réew mi. moo tax su ñuy wax saytuwaat yenn contrat yi convention yi ci loolu la jublu. bu ñuy wax ni askan wi sopp nañu képp kuy citoyen mu xam ni lempo gi muy fay mooy tabax yoon, mooy tabax hôpital, waaye loolu du jóge ci poosu Bassirou Diomaye Faye. ci loolu lay dugg. suñu nee yenn yi nga xam ne yombal gu ëpp la woon nuñ koy xoolee ba gérer ko, ci loolu la dugg. waaye suñu nee nguur gi ci boppam ni mu doon dundee yàq gi bari na ci. dégg naa bi ñu waxee ni yenn yi nga xam ne lu ëpp la ci li ñuy utiliser nañ ko wàññi, ñenn ñi naan loolu ay détails la. ñàkk xam la. boo demoon États-Unis wala nga dem France wala feneen ak feneen, ñooñu ëpp alal fuuf, te lii ma wax nii noonu la seeni service di doxee. kon la ñuy xaar ci askan bi moom it mooy mu takku, ndax am na njiit yi mu war a am de. ma waxaat ko fii léegi, bàkk président Bassirou Diomaye Faye, parce que bi ñu gisee lii, bi ñu defee liggéey ba pare gis ko, daje nañu. moom ministre de l'économie ngi fi woon, moom secrétaire général mu nga fa woon, ministre des finances nga fa woon, yenn directeurs généraux des régies financiers ñu nga fa woon. ñu ne lii ñu gis te doy na waar. te buñ ko waxee mën na jur lii ak lii ci safaan ba. moo am sax ñu xalaatoon ni te ñu ko nëppal tuuti, waaye président dafa ne du ma mus a fen sama askan. xam lii nëbb ko mooy fen nañu askan wi, te bu ñu fenee askan wi la des ci mandat bi yëpp dañuy obligé di continuer fen, te man duma doxalee noonu. kon dañuy wax mbir mi luñ ci góobe gar ko. bu dee ñi ñuy jëflanteel ci bitim réew loolu tax nañu tiit, wala ñenn ci ñoom ba xaw banque seen loxo, ñu xam ni noonu la demee, daal di takkaat suñu ndigg defaru, la ñu waroon uti feneen ñu essayé ko liggéey fii. mais loolu day supposé sénégalais bu nekk comprendre enjeu yi, xam ni am na njiit yi mu soxla woon. maa ngi koy wax fii ci mandat bi, sàcc ak détourné du fi am, wala ku ko defit sa place ñëpp xam nañ ko. jëlloo moomut du fi am,
orienté mbir yi ci lu dul farata du fi am te kuñ fi tabb di nga liggéey ba mënatoo kon loolu rek la askan di xaar ci ay njiitam waaye njiit ñi la ñuy xaar ci askan wi mooy suñ leen woowee ñu wuy si ko ñaar yooyu bu dajee rek ci diir bu gàtt dinañ soppi suñu réew ba nit ñi jaaxle kon loolu lu mën a ne la lii ñu wax ni tekkiwul ni dañoo nekk ci njàqare wala défaitisme déedéet dañoo bëgg rek ñun ñu yëpp ñu bokk xam ni fii lañu doore te fële la ñu bëgg a jëm te bu soobee yàlla le 7 bu ñu leen présenté vision 2050 nga xam ne ci 25 ans la yéen ñëpp di ngeen xam fi ñu bëgg a jëm ak naka lañ fay jëmee kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di wax ni bisu tey dafa war a nekk un tournant dama bëgg sénégalais bu ne sentir ko jël résolution ci boppam ne bis ni ki tey manit ci li ma warloog sama réew dina doon un tournant mystification jeex ci réew mi dañ doon wax ay homme politique naan c'est un homme d'expérience expérience bi yëpp mi ngi nii c'est un homme d'état bi yëpp mi ngi nii réew tappale ak wax lu dëgg ak randal alalu réew mi du ko defar kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di bàyyi soxna si mu joxe kàddu gi jërëjëf. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre, Messieurs les ministres. Donc, chers confrères, chers consoeurs de la presse, nous allons prendre quelques questions et pour des soucis d'efficacité, il sera impossible de donner la parole à chaque journaliste. Mais nous allons essayer d'avoir un échantillon assez représentatif des différents organes présents. Et donc,